mais baatu takfirloo nit c'est-à-dire moo boobu il faut ñu tekki ko ci wolof maanaam mooy ne nit ki weddi na te loolu xam nga c'est très grave si nit koo xam ne waxam xamagoo yéene bi wala bu xamoo lu mu ci jubloon parce que Idi mën na juum comme ni nga ko waxee parce que intelligence am toujours dana koy juumloo ku ko xam ci intelligence am xam nga ne xam nga toujours boo intelligent yi toujours mën na am surtout ngay dugg ci domaine boo xam ne mën na am maîtriser ko c'est-à-dire pas jàngaloo alxuraan mais arabe il faut nga maîtriser langue arabe mën a foo ci mooy quand même kon nag dafa teel ñu génnee ko ci diine xam nga kañ lañ koy condamné ba génnee ko ci diine gi mooy bu xamee ne julli farata la mu mën a julli mu lànk ne di julli kon pour nga àtte il faut nga xam intention nga xam lan la fas ci xolam ak lu tax mu wax soo ko réunir c'est comme ku sàcc rek boo ne sàccee du cas dañu àgg dagg loxo bi non dañuy xool ndax conditions yi réunir ci dagg loxo sàcc réunir doo ko dagg kon duñ gaaw a teg nit àtte il faut nga am benn imagination ci fee yi doo ko mën àtte kon xëy na dafa mel ni mer la gaa ñi njëkk a waxee à la fin balaa ñuy waxee dal parce que génne nit ci diine yombeel noonu te mujj na andi pëccxoo ci suñu biir en tant que ay musulman Idi moom mënul génne diine gi nañ ko fi bàyyi rek ñu jubanti ko defar ko erreur mais génnul diine gi jullit la comme ñun man dama wax sax est-ce que gënuma gëm yàlla. dama mas di woote débat maanaam man débuté wu ma di polémiquer maanaam dama décortiquer delloo si Idrissa Seck ci ne na def ndànk na maîtriser arabe doog a mën a wax ma delloo ko ci lié yi ne ko boo ko toppee verset yi du la dimbali ma ne ko nag nañu débat c'est-à-dire débat moo gënoon ku nekk di def ay dérive maanaam ku nekk génn gaam comme ni nga ko waxee ngeen baal ma effectivement mu jënoo ko loxo parce que nit bu melee noonu mu wax xam nga li jaadoon moo ñu taaj ko mu génne ay preuves yi muy waxee te loolu laa njëkk a woote débat laa njëkk a woote te moo nekkoon li apaiser affaire yi kon débat bi moo waroon jiitu ñu dal nag ñu dal parce que am na lu ñu gën a garaaw ñu dégg ko fi débat lay mujjee boo tukkiwoon léegi nga xam ne lii du dara par rapport ak demoon fu mel ni Égypte dañuy gis gaa ñi bind téere boo xam ne am na waa ju fa génne benn xalaat jékki-jékki mu ne Adama du premier homme sur la terre di ko justifier ci Coran bi même Adama du premier homme sur la terre du nit ki yàlla njëkk a bind mais duñ toj gémmiñu kenn dañ lay andi taaj la nga justifier nga daanu wala nga jóg ba faw kon débat bi loolu la woon jaroon polémiquer ku nekk di profité mel ni sax dafa am ñu ci commencé woon di rax man ci fin bi maa ngi leen ne ñi ko wër dañuy wax ak moom parce que mën na ko yàqal leneen sax ci politique am bi ma njëkkee wax loolu laa wax à la fin mujj nañu fa dafa mel ni dafa mujjee dugg ci domaine politique am ba sëriñ si jot ci sëñ Mbaye Mansour def réaction kële sëñ Mountakha def réaction alhamdulilah ba ñu waxee en tant que kilifa te bu ñu waxuloon là dafa am ñu commencé woon génn gaam carrément di def ay vidéo sax di wax lu bon kon foofu nga xam ne ñooñu kër yooyu lañ dëkk ba jàpp ne Idi sax xëy na am na kër gu mu ci bokk mu mel ni dañuy défendre côté boobu jaru ko woon même parce que avant tout Idi suñu mbokk jullit la mosuma ko génnee ci diine ki su ma ko attaqué ci xalaatam yi rek laa ko attaqué xalaat yi ne nag nañ jaawale nit ki ak ay xalaatam bokkul nit ki ak xalaatam bokkul